Bismillah ci ëttu yëglekaay yéen kaay def lu baax tv.com seen mbokk seen xarit Cheikh Beye moo ñëw di fesal li ci ëttu yëglekaay yeeg yéen kaay tey nag la mardi 19 septembre ci atum 2023 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fees di Socé bi nga xam ne ñëpp ràññee nañ ko ci à l'époque moom nekkoon na fi Socé waaye wëlbatikuwaat nag nekkat fi entraîneur moom nag nekk na ci gox yi fasantikoo yi def na Louga def na ci dëkk yu bëree bëri waaye def na Sangalkam waaye def na ñàgg ñu naan ko juma moomee démb la bàyyam wàcc liggéey ci altine bi nga xam ne moom la ñu génn yemoog le 18 moom juma moomu baay bi ma nga génn àdduna ci dëkk bu ñuy wax Kaolack fa lañ ko denc démb lañ ko fa denc ci biir 5 heures jotee ba tegal fukki minutes ak juróom démb lañ def lépp moom daal képp koo xam ne rek nekk nga course hippique bokk ci njabootu course daal man nga ko woo jaale ko ndax daal dëj ba jeex na ci bis bi mu gaañu ci lañ def lépp moom juma moomee daal wax na ne daal mboolem course hippique yëpp daal gis na seen taxawaay rafetlu na ko ndax daal xam na ne milieu bi ñoom ñoo ko bokk njabootu course nag moom gis nañ ne daal sport bi nga xam ne mooy course mooy sport yi ci réew mi yëpp di football di basket di lamb yëpp daal jàpp nañ ne daal ñoom seen sport daal mooy sport bi gën a noble ndax sport la boo xam ne daal ñoom amul xëq amul wax amul dóor amul saaga amul dara lu dul daal àndandoo defandoo mu jeexandoo kenn ku ci nekk félicité sa morom loolu lañ ko sosee moom course hippique loolu lañ ko sosee lool ci la doon dox démb ak bërki démb ak bërkaati démb ci lañ ko dox ci la doon dox moom it muy ay dispositif tactique yu wóor muy sport boo xam ne daal amul tojante bopp amul xaañante amul sànnante xeer amul waxante lu ñaaw moom daal di ngeen ànd rek def ko bu jeexee daal kenn ku ci nekk félicité sa morom lii lañ ko xamee moom la fi mag ñi bàyyi démb ak bërki démb te ba tey ci disposition boobu rek ci lay dox fii lañ yemandi bye bye bonne continuation à vous Dakar.